Inch'Allah. Donc, merci beaucoup, chers collègues. Le quorum étant atteint, nous allons tàmbali liggéey bi di baal ñëpp àq di baalu ñëpp àq ci weeru sell bi ñu génn di masawu ñëpp coono te di ñaan suñu borom subhanahu wa taala nangu ñu suñu koor barkeelal ñu liggéey yi te wax dëgg yàlla defal ñu ak njëgal te doolu ñu ay sutura di leen yëgal Fatou Ibrahima Seck di rakk ci Adja Sène Diop di conseiller municipal donc jàpp nañu àllarba jàlle ji ko àllarba bi suba ci kàttanu yàlla ak wéyjuru Carmelite Ayba Kasoka donc tey lañ koy denc donc àllarba aussi bu ñu xëyee ku disponible rek à partir de 10h 11h ñu def une délégation jaarale ci ñaari conseils yooyu am nañu ay ñaan yu ñu ñaan di nag am ak sant ak ñëpp ajuma bi ñu weesu aussi xam naa ko di am ak sant ak ngërëm ajuma bi ñu weesu julli ci nañu maa yor bu baalu ak dëkk bi ginnaaw ñu koy defee wàllu julli korité bu nekk dinañ ko yeggale si yeneen jàkk yi nga xamante ne nekk nañu ci biir commune bi jaare nañu aussi dëkk yu bari yu fa amoon ci turu conseil municipal bi mën na suñu juróom juróom-benn donc dinañ yeggali ba ñu war dem ci seen tur bi dem beneen bi mooy ci wàllu communication du maire am na poñ yu bari yu bees la fi yoo xamante ne sañu ko bañ a bokk ak yéen bi ci njëkk mooy ci wàllu infrastructure sportive terrain football bu Ouest Foire pare na terrain 5-5 alhamdulilah inauguré ko moo ci des donc xale yi commencé nañ fa football sax ba alhamdulilah rabbil alamin dinañ def comité de gestion nag boo xam ne mooy ànd ak quartier bi pour ñu ko mën a yore parce que moom lañ bëgg a def ak quartier mairie bi képp déedéet quartier bi képp déedéet mais mairie bi ak askan ànd xool lu ñu ko doxalee terrain synthétique bi cité Diamalaye poste aussi boobu daanaka pare na camp yi rek moo ci des dañ ko modifier def ko modèle Ouest Foire boobu aussi li ci des rek mooy pavé li ko wër ndax dañ ko aménagé waat def espace de parking ak jardin donc xam naa balaa tabaski incha allah dina pare mais pare na à 90% teg nañ synthétique bi defar éclairage bi defar lépp daal lépp bu nekk ci li mbay aussi Pape Medou Sow mu ngi fi je parle sous son contrôle tàmbali nañ ko boo leen fàttali ko 2022 financé woon ngeen ay étude technique ak mairie Dakar donc ñu postulé woon pour terrain yooyu ñu defar ko donc macha allah am na ay waxtaan yu ñu ci def ak askan bi parce que dañ ko bëggoon def complexe sportif boo xam ne day ànd ak tribune mais population ñoom ne bëgguñu tribune donc terrain synthétique 11 lay rek lu am nawetaan Pape Medou du am dara sera un terrain de plaisance donc pour wane ne lañ waxante woon ak yéen mandat baa ngi jeex léegi ci bari yàlla sottal donc ci wàllu sport bu na ngaa ñëw si jaar nañ fa semaine passée jeudi boobu aussi c'est très en avance couche de base bi teg nañ ko ñu ngi defar daal foofu donc boo leen amee fan ñu dem doxantu ko ngeen xool li nga xamante ne mooy liggéey bu ñu fa def war nañu tàmbali aussi bu ndenaat am nañ accord ak ñi fa dëkkoon jug nañu mu des usine bi xam naa feex fan yi ne incha allah je pense semaine bi lañu waxante woon ak ñoom pour terrain synthétique bu ndenaat ñu libéré emprise bi bu Nord Foire libéré nañ emprise bi police moo ko occupé woon pour caméra de surveillance yi dindi nañ ko dañuy remodeler terrain basket bi boole ko terrain football bi mu nekk un complexe sportif au niveau de Nord Foire boobu aussi def nañ visite ak entreprise bi ba jubboon nañ ci kàddu pour tàmbali ko moom Nord Foire la ñu commencé ndox ci kàttanu yàlla terrain basket bi aussi defaroon nañ ko léegi pour nañ ñu ngi ut financement au niveau Kadakar pour def un jardin à la demande des populations donc par rapport à la redevabilité organisé nañu la 6e édition du Pass Oyofa donc on a eu plus de 350 fois présents en physique ak ñu nekk en ligne donc loolu aussi jot na fi jàll avec l'appui du programme national bi nga xamante ne aussi moo ñu njaboot ñun ñëpp ci wàllu redevabilité mooy PGO national ñu ko ak ministère de la bonne gouvernance si wàllu diine cosaan ak aada def nañu taxawaay yu am solo ci pour Mame Ndiaye ak Mame Baxaw waa wala déet Malick bi def nañ taxawaay yoon solo foofu ak ci appel bi aussi appel bi daanaka yokk nañu suñu loxo parce que dolli nañu suñu tuubul fukki écran ak juróom ci cérémonie appel bi ñu ko à la demande du xalif donc am nañu daal ay góorgóorlu yu bari yu ma def ci appel bi donc ba wax naa ci suñu tuubul ministre intérieur amoon na mbégte ci taxawaayu mairie yoon waxoon na ko ci réunion nationale ñu encouragé mairie yoon surtout ci cadre privé bi ñu war ci gën a góorgóorlu moo tax ma naan service technique yi bëgguma ñu encouragé bi ba pare ñu defaat ay erreur ci wàllu bopp ndax l'autorité suprême bi nga xamante ne mooy wàllu sécurité dëkk bi bu la sante ci kanamu ñëpp war nga góorgóorlu bu baax ba
agent voyer duñu gisati ci dara loo xam ne day nekk un déphasage avec l'ordre public dem nañ aussi jàpp Congo ak jàpp New York grande mosquée bi yëpp ay dons def nañu ko financier pour jàppale ci seen baaxul sur àll pour la voirie gis ngeen ne tàmbali woon nañ ndax la frontière c'était pour faciliter la mobilité ci appel boucler nañ ko léegi nag axe pénétrant yi nga xamante ne ñoo ko seq lañ war a yegg balaa nawet def nañu aussi ndenaat li ko dalee mbedd yu fenn bi ba géej jaare ko seen maam Jaare ak budd ko ci maam Mohamed Ndoye ñoom li ñu demandé woon mooy seen maam Jaare ba géej donc ñu jël nañ ba ci kaw te ñu ngi étudier comment faire la fonction mu yegg ba ci cimetière donc foofu aussi bu ñu noppee tongoor lañu jëm bu ñu noppee tongoor daagu daal ensuite si Kaffrine donc loolu mooy les 3 quartiers yi nga xamante ne ici le mois de juin war nañu ko dina am beneen phase boo xam ne APEX si leen Nord Foire mais dégg ngeen fan yi ñu weesu coow lu bari ci wàllu ARCOP agence de régulation de la commande publique dañu def marché maam bu ndir rëyu fit marché bi ñu évalué ko 250 millions ñu ñëw ne 168 millions la koy liggéeyee 168 millions yu ñu liggéeyee nag amul cadre maanaam amul personnel technique bu ko mën a superviser parce que déggoon ngeen yéen ñëpp coow li amoon danaa ci pant bi xam nga danaa dafa bu bindoo loo xam ne bu ñu échi woon pant bi rek coow li dina bari mais dégg ngeen ko ci tàmbali liggéey bi déggaat ko ne parce que bi ñu ñëwee di déroulé entreprise askan wi seen xel dal la entreprise bi bëgg a liggéey ci marché boobu nag maanaam amul entreprise bi defar pare très matériel yi ñu laaj ñaar la ci am amul camion amul pelle mécanique amul benn amul dara pelle fourche pelle ronde pelle carré yooyu la ñu proposé te nag bu ñu bëggee liggéey bu sérieux bu ko ñu la moins 10 ans li ñu bañ mooy engagé wu ci moom te respecté wul les critères de qualification technique parce que marché ñaari partie la l'aspect financier l'aspect technique mën na néew ci aspect financier te aspect technique amoo ci kattan bi donc def na recours ñu tontu ARCOP nañu nañu réévaluer ñu réévaluer li doon gàtt ci man mooy ñu réévaluer keneen gagné mais ki gagné woon ñun dañu gëstu ko moo gagné waat mu defaat recours encore tey defaat naa si pour suspension de procédure donc xam naa ne il faut que ñu dem cour suprême bu ñu fa demee ba mandat bi di jeex dossier bi mën na fa traîner loolu mooy le seul inconvénient mais sama tête aussi foofu setal ko parce que day mel ne dafa mu lax si biir moom 168 la proposé ñun bi ñu évalué on était à 250 ki gagné mu kii ne moo gagné mu ngi à 240 donc ñaara am ñu jàll li ñu traîner li ñu defal ay abonnement ak yeneen ak yeneen ak yeneen te loolu ko ñu ci te ñeneen ñi aussi ci wàllu marché ku ne xam na sa morom bi mu indi dañ koy wax ñëpp dégg boo ko joxee ñi si des dinañ ne kii ngeen ko jox sur le plan technique il n'est pas qualifié waaw donc soumissionné na sur tous nos gros marchés café prix yi ba noppi nag xam naa ne marché boo dugal dina la xaar boo ko joxul mu defal la dugub ñëw na fi pour gis ma leen man ma toog ak ñoom parce que pour saboter sa liggéey aussi doo toog ak moom ëllëg bu lay sosal wala di la waxal loo xamante ne da ngay naan du ma nag man nag donc caméra yaa ngi fi jël nañ leen image yaa ngi fi duñ leen toog ak ñoom bu ñu amee lu ñuy wax nañ leen ci loolu mais ñun moom wax dëgg yàlla am na yeneen pexe na buñ teg pour continuer pavage bi mun ma ci sori mais lépp ci neer ak waxtu bi jotee ñoo leen wax ne Nord Foire commencé na pour affaire si commencé donc pour au moins éviter engagement yu joxe woon mu am ay tolof tolof parce que loolu aussi il faut ñu am devoir de redevabilité par rapport ak coow loolu ndax liñ ko bindee moo rëy la mairie da yox épingle donc ku gis da ngay yaakaar ne coow la te dara nekkul ci lu dul ànduñu ak moom ci doxalinam ba pare nag firndeel ko beneen bi mooy gëstu nañu ut ñu seen xam-xam màcc ci wàllu boobu laajaat leen ñu leeraat gëstuwaat xoolaat chef de cabinet je pense mu ngi fi jël nañu bëccëg boo xam ne ci la ñu yenn mais amul dara loo xamante ne lëndëm mën na leeru ci wàllu boobu donc loolu laa leen bëggoon dalal seen xel ville de Dakar aussi boo leen fàttali ko tàmbali woon nag ay travaux de pavage ak de voirie dale ko cimetière Saint-Lazare ba rond-point Elton ci BDL mbedd yi si biir yëpp pavé nañ ko defar nañu donc fan yii demoon nañu visite de chantier li ñu bëgg nag mooy neeru Dakar tàmbaliwaat ci Elton bi ba Nord Foire pharmacie ba Ouest Foire pharmacie Ama Ndiaye mooy zone bi nga xamante ne zone de fréquentation bu métti donc ñu ngi koy étudier demande nañu assurer pour ñu jox ñu le dossier technique parce que amoon nañ ci financement malheureusement ak le changement de régime dañ ko ñàkk mais
bañ bëgg léegi ville de ko en charge te on fera la tête incha allah ci wàllu boobu donc ci wàllu pavage ak travaux loolu lañ ci am sollicité nañ aussi la ville pour taliwaale au niveau de staff mën ko reprendre donc loolu defar nañ ñu aussi ko déposé ko sur toute la voirie yi nga xamante ne am na tolof ci wàllu santé publique def nañu au taux de 20 millions de francs CFA aux structures de santé donc bàyyi nañ ko pharmacie nationale d'approvisionnement weeru jot wala ñaari weeru jot pharmacie ki bëgg poste de santé wala clinique bu bëggee day dem directement c'est pour éviter ñu stocker médicaments yi mu am ay avaries sur stock donc loolu Malick mi nekkoon ci santé xam na ci dara donc format boobu lañ ko xamee mais jox nañ leen seen chèque donc ku nekk am na sañ-sañu dem weeru jot jël sa dotation ba mu jeex. def nañu aussi ak le cabinet ACL un forum sur l'élaboration d'un plan d'action pour wàllu ressources propres boo leen fàttali ko daaw def nañu benn demi-journée ci wàllu mobilisation de recettes 2025 c'est une année exceptionnelle pour nous mu bëgg ngeen delloo ñu ko agent service technique ak agent recette parce que li ñu prévoir ci recouvrement bu dee 100% yegg nañu 92% maanaam téeméer boo jël yegg nañu juróom-ñeent fukk ak ñaar loolu suñu jiw musul am ci commune bi donc lu bees la loo xamante ne alhamdulilah bi ñu defee forum bi conclusion yi bu ñu ko appliqué li ñu bëgg mooy wees téeméer boo jël téeméer rek ñaar fukk ak juróom maanaam yegg 125%. parce que ñu ngi amoon une moyenne annuelle de 65%. ngeen gis ne góorgóorlu nañ ba yokk ko ba macha allah yàlla defal na ci sutura bi ñuy def forum bi li ñu remarqué mooy transfert état bi day wàññeeku ressources propres yi commune bi di collecté di jóg li koy firndeel rek mooy bi ñuy soog a ñëw keesu mairie bi jël tuuti téeméeri million la ñu am at ñu jot bi ñuy jeexal année bi 2025 ñu si juróom benn téeméeri million te am na ñu amel bor yu ñu amel suñu juum toll na si juróom fukki million mooy lu mel ni imprimerie Tandian lu mel ni KFC lu mel ni Transair compagnie aérienne ak lu mel ni CAP mooy ñuy jaay matériel électroménager boo dajalee li ñu amel si bor ci biti mën na juróom fukki million donc loolu aussi ñu ngi ci liggéey tey ak service recette pour xool nu ñuy defee une procédure ak le trésor pour mën a récupérer li nga xamante ne moom la ñu amal donc ci wàllu recette fan yi di ñëw dinañ wàcc ci terrain bi def la nga xamante ne mooy recensement maanaam assiette fiscale bi waxoon naa leen ne yaatal nañ ko ba noppi ku mënul fay 200 000 par an boo mënee fay 150 000 li ñuy jël li nga am parce que avec la loi des grands nombres loo gën a encaissé xaalis sa trésorerie gën a yëg moo ñu permettre ñu mën a assurer un paiement régulier des salaires moo ñu permettre aussi bi ñuy def de l'exercice budgétaire ci 2025 amuñu benn dépense engagée non mandatée képp ku ñu fayul dafa fekk ne sa këyit matul maanaam bi ci gën a fësle mooy le quitus fiscal mais bu doon ñëpp indi nañ seen i këyit dañuy naan bu année bi jeexee ci marché exécuté ameluñu kenn bor donc loolu aussi c'est une première ma bëgg aussi ngeen delloo njukkal les services financiers ak les services de recette ci wàll bi nga xamante ne ay effort la yu nit ñi di gis di ko yëg mais li doyen As di wax malheureusement amuñ communication waaw nit nee na ma sa bilan bi dafa tagga témbe ma ne ko da ngaa xamul rek ndax li ñuy daj ak li ñu réaliser ci voirie ci équipement sportif équipement scolaire ak wax dëgg yàlla bu ñu ko waxoon sax cat topp ñu mais ak sant la ñu ngi góorgóorlu nag di ko fësal fan yi di ñëw bulletin d'information bi dina génn te loolu dinañ ko joxaat nit ñi ñu gën a xam fuñ ci toll. beneen bi aussi joxe ngeen ñu autorisation ñu jënd ñaari oto ay pick-up jot nañ ko jox nañ benn bi service recette jox nañ benn bi agent voyer lu tax chantier yi ci commune bi fukk yoo ci jël juróom benn yi amuñu autorisation n'est-ce pas ñeent ñooy ñëw régulariser ñi ci des ay borom mbax ne yu diis lañ fii amatul mbax ne bu oyof ak bu diis liggéey nañ ci ak le sous-préfet liggéey ci ak gendarmerie ak DSCOS ba képp ku amul autorisation téye na sa chantier te ñu ngi ñëw di ko régulariser donc loolu aussi ci 2025 bokk na ci li ñu may xaalis mais li ñu doon suñu tolof mooy ñàkk oto te jamono ji am nañu ko xale yi saa yu ñu xëy ñu ngi ci terrain bi dinañ àndaat ak ñoom bu ñuy def recensement gën a góorgóorlu ci wàllu boobu pour yokk assiette fiscale bi waaye ci forum bi liñ ci remarqué aussi mooy ñiy dugal xaalis dëgg ci mairie bi weesuñu ñaar fukki junni par weer maanaam ay temporaire lañ maanaam ñooy def liggéey bi yépp ñooy sonn bi te amuñu contrat à durée indéterminée buñ feebaree dañuy kolo faj leen ndax avant oto yi di ñëw ci dox gu metti lañ nekkoon comme ñun mag ñeen ñu yar mën na leen dee leen baaxoo kel buy bisaab ak dinjeer ak limon mais loolu nag àq la joo xam ne ci conclusion forum bi buñ ko partagé di ngeen gis recommandation yi ñu def pour agent yooyu ñu mën leen a sécuriser
waaw donc beneen bi mooy corbillard bi ñu ville de Dakar may boobu di ngeen ci gis tout à l'heure délibération bi ñu ci def pour accepter ko ndax dinaa ci ñëw ci kanam ci wàllu yu bari def ñuy amal njariñ ci wàllu éducation suba dinañu tàmbali liggéey école Demba Ndoye bu aéroport liggéey boo xam ne association boo xam ne kii wam mu ngi fi convention mu ngi fi ci ñaari pàcc ci wàllu éducation ak ci wàllu capacitation des jeunes formation professionnelle ambassade France moo ko sponsorisé boole ñu ak moom pour ñu liggéey financement boobu mu ngi jógee ci société africaine de raffinage donc Demba Anta Ndoye dañ koy defaraat karale ko defaraat toilette je pense madame Penda Ndoye gisoon na toilette foofu nu mu mel donc amoon nañ un privé bu ko bëggoon defar mais finalement daf ko fomm donc am nañ financement bi avec la SAR ak simple action citoyenne pour reprendre l'école donc talaata suba dinañ fa daje ak service technique yi ak cellule des marchés parce que defoon nañ ko marché déjà dañ koy réorienter vers d'autres écoles comme Case des Tout-Petits ak préscolaire Golé Horte pour ñu mën a góorgóorlu vraiment taxaw ci li nga xamante ne mooy yeesal école boobu. Case des Tout-Petits aussi biñ leen laajee seen bëgg-bëgg ay chaises la ñu laajoon juróom fukk jox nañ leen ko. école Horte li ñu soxla woon mooy ay ventilateur jox nañ leen ñaar fukk ak ñeent jox nañ leen ñaari cuisinière ñaari frigo ceeb ak diwlin pour dimbali leen ci toppatoo xale yu ndaw yi nga xamante ne ñun dañu engagé wu ci bitim réew pour defar leen une situation particulière équipement de jeu yi aussi disponible na pour rond-point bi ak pour école yooyu pour mën a jàppale ndaw ñi ñu mën a am espace yu ñuy fooy fi ñuy tëjee mooy économie sociale et solidaire am na programme bu ñu def ci wàllu capacitation artisan tailleur yi donc boobu aussi ñu ngi ko def ak université Cheikh Ahmadou Kane ak Force N ak fondation Mastercard donc boobu juróom-ñetti fan ci weeru avril si diiru ñetti fan dinañu daje ak ñoom incha allahu rabbi pour kattanal leen tàggat leen ci wàllu numérique programme bi nga xamante ne moo doon jënd xar yi aussi projet imam boobu alhamdulilah créé nañu comité yi ci waroon yépp versé nañu juróom-benn million ci compte ONG FR pour jàppale ñi nga xamante ne ñooy éleveurs yi pour ñu améliorer race bi maanaam dañ leen di utal ay géniteurs ak génitrices yu baax yu qualité pour mën leen a kattanal ñu mën a yokk li nga xamante ne mooy kattanu élevage en milieu urbain. dinañu lancer aussi ak association Tournesol boo leen ko fàttali ko autorisé woon ngeen ñu liggéey ci ak ñoom ànd ceeg ambassade France ak simple action citoyenne ak programme bu ñuy wax épopée Afrique léegi nag épopée Dakar la ñu war a lancer fii. ci avril bi incha allahu rabbi ci xaaju avril pour lan la ñaari cible femme ak jeune ci wàllu formation création d'entreprise ak accompagnement fa dem aussi daf ciy bokk donc loolu aussi dinañ teel partager date yi pour ngeen mën a ñëw bokk ci groupement boo leen am aussi ngeen ñëw indi ko parce que du politique financement boo ko politiser rek yàq ko moo tax présidente association Tournesol moom la ñu jël muy madame Gaye Rokhaya Sy nekkoon ancienne directrice générale du fonds de développement municipal moo koy piloté moom ak le bureau économique local pour mën a rassembler jigéen ñëpp kattanal leen ci wàllu ni ñuy yore mbiru entreprise ak wàllu économie solidaire. beneen bi fi may tëjee mooy dem nañu au niveau de Terme Nord dañ fa am projet ak la délégation à l'entrepreneuriat rapide DER pour def fa un marché communautaire bu bees bu mucc ayib boo xam ne dina méngoog jamono te dañ ko fa yóbbu parce que zone boobu yëpp amul fu nit ñi di duggee donc ñu ngi xaar comme naar yi ko financé je pense Abu Dhabi lañ jógee du ñu liggéey koor moo taxoon mu am tuuti retard mais ci kattanu yàlla préfet mu ngi ko doon suivre am na renseignement yu ñu waroon joxe sur le plan foncier donc boobu daal laa bëggoon terminer. beneen nouvelle bi c'est pas encore officiel c'est officieux mais état jox nañu dëgg ci lotissement Egebos par rapport ak école bi ñu fa doon laaj ak poste de santé bi donc loolu aussi ñu ngi xaar CCOD comme validé na ko les notifications comme ça ñun suñu équipe ñu nekk équipe bi njëkk depuis 30 ans bu jox Ouest Foire ay équipement public déjà muy assiette pour poste de santé jafe woon na assiette pour école ak terrain synthétique bi nga xamante ne dinañ ko inaugurer jamono ji ñu dëgmal ci kàttanu yàlla donc daal chers collègues bëri na mais li duuf lépp ci nag bi xajul si cin mais ñu partager ak yéen l'essentiel des points donc su ma juumul maa ngi leen di sant leen gërëm di bëgg nag ngeen tàccul ñu service financier yi service technique yi ak recette macha allah ci seen taxawaay. salaamaaleykum monsieur le maire Samba Ndaw Diong ci conseil municipal bu Yoff nga bokk tey jii ñu def conseil municipal ba pare mu am ordre du jour bu am solo ak ay poñ yoo xamante ne ni bokk na ci ñu waxtaane ko mu war a amal askanu Yoff njëriñ loo ciy dolli ci poñ yooyu nga xamante ni yu am solo la.
merci beaucoup madame Diop ñu ngi lay nuyu di nuyu sa naataangoo yi ñoom Mohamed di déwénati waayef gépp si profité si occasion parce que peut-être boobu ak léegi amuñu woon occasion pour déwénati leen. di massaw ñi nga xam ne am nañ ay dog-dog si diggante bi mu nekk suñu mbokk diine ak mbokk deret yi yàlla na yàlla yërëm ñëpp ñi jiitu ji. bon merci beaucoup tey le 30 mars ñu amoon session ordinaire première session ordinaire de l'année 2026 parce que chaque année comme ni ñu ko xamee 4 sessions ordinaires mooy am ci conseil municipal bi donc par trimestre donc le 30 mars tey ñu daje woon pour aborder pour def 9 ordre du jour bi 9 points la woon mën nañ ci tirer communication du maire je pense que presse bi jël na ko te dina ko jàllale ci waayef ñu dégg li maire communiqué mu yaatu lool ci li nga xam ne moom la nekk di def di amal ci commune bi ci doxalin mu nekk ay aspects yu am solo yoo xam ne dañuy wax nit ñi dañuy déglu monsieur le maire ci communication parce que nit soo ko dénkee da nga koy bàyyi xel parce que moo lay permettre ngay mën a xam li muy def bu subaa nga xam ndax def na wala deful donc di déglu monsieur le maire bi nga dénk dafa am solo donc tey premier point bi communication du maire la comme ni mu ko baaxoo di def ci ñun conseil municipal bi bu dajee ak ñun wax ñu li mu jot a liggéey lépp ñun au niveau du conseil aussi ñu mën ko partager ci vraiment suñuy quartiers respectifs et ci population yi. deuxième point yi am solo nag mooy tey dañu fi jàllale lu mat 6 convention de partenariat parce que également il faut savoir que boo amee maire bu ambitieux mooy dafay wuti ji di ñëw di indi parce que maire bi recette am kese doyul pour doxal ko donc il faut mu am ubbeekukaay di am ay partenaires yoo xamante ne fi mu tële ñooñu ñoo ko fay accompagner donc ñu mën si citer ay convention yu am solo par exemple lu mel ni Sonaged tey ñuy nuyu le maire Mansour Seck bien il était absent tey ñu koy nuyu parce que dafa am décès ñu ngi koy jaale sax de passage yàlla yërëm waajuram bi mu ñàkk mu nekk liggéey bu mucc ay bu mu yàgg def ak waa Sonaged. guddi ak bëccëg si yow. merci yow Seynabou tu es témoin ak yéen presse yi nga xam ne yéen a bari loo leen liggéey ak moom. ñu demoon ñoom Mansour ak monsieur le maire ak le chef de cabinet et consort amoon audience ak le directeur du Sonaged bi ñu demee waxtaan fa lu bëri ci Yoff ak nekkinam mais dafa bëri yoo xamante ne pour vraiment Sonaged gën fa mën di intervenir il faut mu am lu ñu lëkkale ñun ñaari institution yi ci loolu la amee proposition de convention jóge Sonaged muy vraiment jéego boo xam ne dafay wane ne mairie Yoff tey pàcc bi mu nekk di def ci cadre de vie am na solo ba mu mën a motiver structure bu mel ne Sonaged ba mu proposer ko convention pour ñu jëflante pour ñu liggéey dans l'ensemble du périmètre communal. donc ñu ngi vraiment ñun di kontaan ci convention boobu nga xam ne l'ensemble des élus dañ ko rafetlu tey te dañ ko voté à unanimité donc loolu mu jàll na fi comme convention am na aussi lu ñuy wax convention avec la direction de l'assainissement donc direction de l'assainissement benn bànqaas la boo xamante ne wuute na ak ONAS ñu bëri mën nañ jàpp bu ñu déggee assainissement Sénégal defe na ONAS la mais ci biir ministère de l'hydraulique et de l'assainissement dafa am direction boo xam ne moo yor assainissement intervention yi nag xaw na man di duggante parce que boo ne office national de l'assainissement ak direction de l'assainissement ñaari appellation yi la mais kenn ku ci nekk am na lu encadré ni ngay doxee ci réew mi donc ñooñu aussi ñu gis jéego yi nga xam ne moom la maire bi di def jëm ci wàllum nekkin ak nekkinaayu population yi surtout lu jëm ci assainissement bi ñoom aussi ñu rapproché wu woon ànd ak monsieur le maire bëgg sekk ak moom liggéey dans le cadre d'un partenariat vraiment bu am solo donc ñu loolu itam jàll na fi te dinañ ci ñëw ci lu bari nit ñi dinañ ko gisal seen bopp action yi nga xam ne ak waa dinañ mettre en place benn police de l'assainissement ak waa direction de l'assainissement au niveau de la commune ñuy saytu lépp loo xamante ne ci wàllum set la wàllum nekkin ak nekkinaay yi ñaari aspects yi dafa sew temps bi du ñu may pour ñu mën ko différencier mais daal xam leen ne tey ci convention yi ñu signé am nañ ci bu ñuy def ak waa direction de l'assainissement c'est des interventions yoo xam ne incha allah bu ñu mettre en place le police de l'assainissement au niveau de la commune ak
service sous direction bi ak service sous mairie bi nga xam ne ñoo koy sekk ak l'ensemble des élus di ngeen gis ne yéen waa Yoff li leen maire bi di liggéeyal wax dëgg yàlla c'est pour vraiment gën a defar gën a baaxal ci convention yooyu mën nañ ci génnee aussi boo xam ne c'est avec lu ñuy oowee association simple action citoyenne boobu aussi am na solo mais man bi ma gën a marqué tey mooy société technologie service parce que ñooñu dañuy yëngatu ci wàllum santé wàllum faj nga xam ne dafa nekk benn mbir mu jafe ci askan bi mais ñoom dañuy ñëw ànd ak maire Yoff laaj ko ay espace tabaxal ko ay jumtuwaay ànd ci également ak la validation du ministère de la santé mais également ak le médecin chef docteur Diop nga xam ne espace bu maître bi mairie bi mën a mettre en place pour ñu def ko structure sanitaire ñoom lépp lu fa jëm comme alal comme moyen comme matériel lépp ñoom ñoo ko fay def sekk ka ak mairie bi ak hôpital bi vraiment mu nekk benn projet boo xam ne ñuy ñaan dëkk bi ñu ñaanal monsieur le maire yàlla mottali ko yéeneem mais ci ay projet yu leer nañ la nekk parce que conseil municipal bi tey ñu ngi ko convoqué 16h mais gis nga ne Seynabou il est 22h su ma juumul wala 23h presque nga xam ne léegi la conseil génn pour wan na leen liggéey rek si le monsieur le maire ak le conseil municipal nekk mais également joomo convention ba tey partenariat yi ñu fi def wax naa assainissement wax naa technologie wax naa mais pour wax la rek Seynabou waa defaale nañ aussi accepté nañ aussi benn don boo xam ne waa mairie de Dakar ñoo ko def muy benn corbillard bu mucc ayib buñ ñu jox ñu doon ko réceptionné parce que buñ la joxee don sa commune da nga koy jàllale conseil municipal pour def ko patrimoine commune bi parce que tant que nekkul patrimoine commune bi validé par le conseil municipal don boobu mënul bénéficier ci dara ci lu mel ni carburant lu mel ni entretien loo xam ne alalu commune bi la donc loolu moo taxoon ñuy sant waa ville de Dakar ñi nga xam ne ñoo ñu ko defal mu nekk don bu am solo parce que également da ngay gis tey nit ku génn àdduna ay mbokkam bëgg ko yóbbu lu mel ni Touba tey oto bi disponible na incha allah rabbi dinañ si mën a jàppale askanu Yoff ñi nga xam ne seeni koor dañuy koy bëgg a génnee lu mel ni Tivaouane lu mel ni Touba et cetera pour citer ñaar yooyu kese mais don boobu aussi tey kii nañ ko def nañ virement de crédit def nañ autorisation spéciale tey daal conseil bu riche lañ def wax dëgg yàlla monsieur le maire ñu ñaanal ko yàlla c'est un maire ambitieux c'est un maire jeune et liggéeykat la parce que c'est lu factuel la nekk ku ko xoolul nag xooloo mais ku bëgg a gis lu muy liggéey boo demandé wala nga déglu ko wala nga rapproché wu des services de la mairie di nga gis ne ci yoon bu leer nañ jub te dëggu la teg commune bi yàlla na yàlla jàppale ko mu mottali parce que même virement de crédit yi muy def sax da nga ciy gis intérêt bi mu si jiital dans le cadre d'investissement parce que ñu bëri bu ñuy def virement de crédit d'habitude tooñu ma kenn nag mais dañ koy def si fonctionnement mais moom saa yu oowee conseil bi di leen defloo virement de crédit day jëlee benn xaalis fonctionnement yóbbu ko investissement loolu dafa jaaru askan bi di ko xam donc ñu koy ñaanal yàlla mu mottale ak yeneen si waxtaanee tamit marché Yoff indi nañ ko teg nañ ko ba conseil bu nekk joxe sa xalaat parce que dañ ko war a defaraat defar bu mucc ayib. waaw marché Yoff bi Seynabou waa question boobu dafa am solo xam ne Seynabou marché Yoff il faut ñu souligner ne monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb bu muy wut mairie dafa diggoon nit ñi marché bu moderne bu bees loolu c'est important ñu koy souligner buñ ne marché Yoff marché central bu Yoff la mairie Yoff moo ko moom parce que mairie Yoff moo jëloon ay suuf jox ko benn entrepreneur bu ñuy wax El Hadji Birame Gningue yàlla na yàlla dëgëral ko mu nekk kenn kuy collaborer ak mairie bi di ñu jàppale bu baax a baax ñu koy ñaanal yàlla mairie Yoff Mamadou Diop moo amoon partenariat ak El Hadji Birame en tant que entrepreneur jox ko foncier mu tabaxal ko marché mu joxe kiosque yi ñun Seydina bi muy wut jàpp na ne marché bi mu fekk Yoff ak bi mu bëgg pour mu méngoog jamono uute na ak boobu mu diggoon nit ñi ne buy jëlee mairie bi si ay projet mbébétam tabax marché bu bees bokk na si yàlla di dogal
mu jël mairie bi mu jëlee mairie bi première sortie bi ñu def ci marché bi mooy jour boobu dañu tëjoon marché bi def ko nekk nettoyage à eau maanaam tëj marché bi jour boobu waa marché bi kenn liggéeyul ñu nettoyer marché bi yëpp lañ fa jële ci ay tonu mbalit kenn xamul nu mu toll vidéo yaa ngi fi preuve yaa ngi fi mais nag li am solo mooy ba ñu demee commerçant yi dañ ñu doon solliciter pour réfectionnement wax ji mi ngi fi Seynabou vidéo yaa ngi fi monsieur le maire ne leen wax leen ko ci biir wax leen ko ci biti man sama initiative du réfectionner et bëgg naa loolu nga liggéey ci bu baax nga génne vidéo yooyu nit ñi di ko gis sama initiative mooy daaneel marché bi raser ko tabax marché bu bees lépp lu manqué ci marché bi fi nekk nii muy lu mel ni chambre froide amu fa lu mel ni ay évacuation ay parking amu fa lu bëree bëri lu fa manqué mu ne leen marché bi ma bëgg a tabax dama bëgg lépp lu manqué fii mu am ko mu nekk marché bu respecter les normes standards parce que jamono moo dépassé yenn xeetu marché yi marché tey li di jaay ci yeneen grande surface yi ma pour bañ a tudd seen tur mooy jaay marché Yoff mais ñëlee cadre bi la ñuy jaay donc amul lu extraordinaire donc li ñu bëgg a def mooy defar cadre bi parce que gisoon nañ fi kuréel bu jógoon di tudd benn structure bu mag grande surface na tuddee ko dégage parce que jàppane mi ngi koy yàqal ay client wala nangam pourtant structure boobu day jaay comme liy jaay ci marché bi mais cadre la leen rawee maanaam fi mu nekk nettoyé na ko ba mu set am na espace nit yi dinañ fa dugg kenn du leen perturber am ay caméra de surveillance am fuñ gaari seen oto mu leer na leen ne kenn du këf seen pochette kenn du leen agressé donc loolu mooy vision bi monsieur le maire am pour samp ko biir Yoff état bi mu nekk nii vraiment état bu jéggi dayo la et tiital na ñëpp nag et gis nga tey conseil municipal bi réaction yi li conseil yi wax ils ont même demandé au sous-préfet que mu fermer marché bi immédiatement les conseils municipaux mais comme maire xam na ne également ay doomu Yoff ñoo fa nekk dina ay nit yu daan seen doole mais également waa Yoff dañuy am soxla chaque jour di xëy di dem ci marché bi économie boobu kenn mënul xëy benn jour mu nax saay. mais est-ce que prévoir nañ ay sites de recasement. merci beaucoup ci question bu am solo boobu. donc loolu lépp prévoir nañ ko. on a prévu un espace comme espace frigo incha allahu rabbi def ko benn zone de recasement aménager ko provisoirement déplacer fa commerçant yi defaral leen marché bu mucc ay pour ñoom la mais pour askanu Yoff pour que ñu nekk ñun ñëpp ci sécurité pour que vraiment li maire diggee woon ak nit ñi wala yéene bi mu amoon pour def benn centre commercial moderne mu réussir ko donc Seynabou xam naa ne doyul mais loolu laa doon tënk rek ci gàttal di rafetlu vraiment seen liggéey di leen massaw